xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Chakour. waaye ku ñàkk yàlla amatoo dara kon nit ki bu nekkee ci tool boo xamante ne képp ku ci liggéey ak sa ay kun fayeku ngeen la waaye na fexe maanaam jël ci première dëgg la damay faral di wax ne compo am na wala examen am na wala tey ñu ngi joxe bag yi ku sañoon defis ngay jël kon góor yàlla bi na fexe am defis ndax sang Bamba da koy wax bëri mu ne taalibe mooy carte d'identité sëriñ est-ce que sang bi ñëwaat ni set ci biir set ci biti dëgg la nañ am yoo xamante ni maanaam du ñuy jëriñ nañ xool ni ñuy jëriñ ñu tegu ci da ngay gis koo xam ne di def lu ko neex soo waxee kan mu ne ruugi moo am solo waaye jëmm ji moom amu solo comme que ruugi baax na la jëmm ji amu solo dëgg la yow ruugi bu fi nekk jëmm jee ko fi taaj dafa leer ah bu fi nekk jëmm jee tax àdduna bi tey ji mission bi lan la ñi nga xamante ni ñu ngi feneen tey jii te ak saa di xaar fuñ dugg lan moo leen teree wane seen bopp kon li ñu yor nii buñ ko sàgganee fuñ jëm kon nañ fexe bu ñuy sànq suñ dund nañ ko sànq ci yàlla dëgg la adduna bi bu ñu sànkee suñ dund dinañ texe xadi ba faw ndax dootuñ texe nit ki nag su bëggee dundam mu jaayante ko ba am ngërëmal yàlla mooy day jël léppam jébbal yàlla Baye Niass day wax kàddu gu am solo mu ne boo bëggee lu yàlla def boo bëggee loo def yàlla gërëm ko mu ne lu yàlla def danga koy gërëm nit ki nag ni muy def ba lu yàlla def mu gërëm ko day nangu ndogalu yàlla akasa lu yàlla may jaam bi mu xam ne akasa lii kat cëram la moo ko may waaye yàlla may na ma man rek kay am keneen du am loolee neexut a dégg te loolee du mos a am kon nañ góorgóorlu suñu yitte ak suñu pas-pas na nekk yàlla lépp loo xamante ne ñu ngi koy am lépp loo xamante ne ñu ngi koy sàkku muy yàlla rek ak saa yi ko yàlla na suñu borom defal amiin waay si barke Cheikh Moussa ñu fexe jaayante biir ak biti ñu jaayante si yitte jaayante si pas-pas dëgg la jaayante ci bëgg-bëgg bu mat sëkk ndax kan moo ñuy may lu ñuy wër yitte ak pas-pas moo ñuy may lu ñuy wër kon nañ gën a takk laxasaay ñu xam ne fu ñu nekk rek dañoo war a jëriñaan bépp kàddu guñ dégg ñu xam ne kàddu njëriñ la nañ ko jël jëriñoo bépp kàddu guñ dégg xam ne kàddu gu ñuy tardeel la nañ ko du mooy xam ne ak sa bokkuñu ko lii moo am solo ndaw bu nekkee ci yoon day moytu fakk yi koy tardeel te démb rek maa ngi koy wax ma ne ko nit dina liggéey ci tool bi nit dina liggéey bañ ne toolam rafet na bañ ne maanaam kii pare na dara desewut ko lu dul góob toolam nduxum kon nduxum bu ñuy gis loolee maanaam du saaye waaye baatin nu mu amee bañ xàmmee ko ci dugub bi la amee ci nit ñi barke laa ilaha illallah waaye sang bi nga xamante ni mën na lu mu doon lim la tere nga bàyyi ko lim la digal nga nekk ca wallaahi de asim saa su nekk say mbir di gën a leer billaahi wallaahi wa taala kon nañ góorgóorlu xel mun yaqin la xam-xam bu leer la képp ku ci tegee dëggal doxal di nga raw ba faw képp ku fi taxaw dëggal doxal di nga raw ba kenn dootul la seen barke laa ilaha illallah ndax damay faral di wax saa su nekk may leen sang bi rek exemple ndax sang bi Ndiamé TV boo duggoon tey di lire ay vidéo soo ne benn ñaar doo ñetteel wala mooy loolu kàddum sax bëriwul waaye tey xoolal cër bi nga yàlla cëral moo tax liggéeyal yàlla rek moo am solo ak ñeneen ñi nga xamante ni tey dañoo ñëwoon pour liggéeyal yàlla kon yow mi nga xam ne tollu nga ci di nga dégg lu nekk ndax sang bi kat dafa déggoon lu nekk du mooy lépp ngir jaayante ngir am ngërëmal yàlla yow mi nga xamante ni taalibe nga di nga dégg lu nekk waaye xamal ne yoon mi moo baaxoon noonu saa boo defatul rek kenn dootul wax waaye fekk yaa ngi def mi ngi wax dafa am koo xamante ni moom sa jëf moo koy wax loo am koo xamante ni yow góor yàlla bi sa kàddu moo koy wax loo am koo xamante ni sa yitte moo koy wax loo am koo xamante ni sa pas-pas ci yoon bi moo koy wax loo am koo xamante ni maanaam daraja gi nga xamante ni yàlla darajaal na ko moo koy wax loo
waaye yow góor yàlla bi nga xamante ni ak saa yow la yàlla baaxee loolu yow naka nga war a doxee kon damay faral di wax ne nelaw waratul la del dagg sa nelaw ngir jaamu yàlla del dagg sa nelaw ngir jaamu yàlla ci liggéey bi ci tudd gi ci lépp loo xamante ni moo lay may ngir nga am yàlla bu ci xaddi mukk kon li ma leen di digal di ko digal sama bopp yéen ñëpp téye leen kurus ngeen ci kaw gën a bëggante te yàlla tax am na ci yéen de waaye dama leen koy gën a dolli fépp fu ngeen dégg ñuy weerante ci yàlla fépp fu ngeen dégg ñuy weerante génn leen ba mel ni ko amul xam-xam képp ku ngeen gis muy waxtaan ci yàlla jege leen ko ngeen taataan ci yàlla lépp luñ leen di wax ngeen xam ne maanaam lii nii ak saa yëkkun bokk ci mbiri bu leen tontu wala ngeen ne ko amul xam-xam kenn ku nekk ak sa tolluwaay su ngeen koy déglu leen ko lu ci am njëriñ jëriñoo leen ko yéen ñëpp lu ci amul njëriñ nag bàyyi leen ko ngeen xam ne lii daf ñuy tàgge bu leer lii la sax liggéey ci yàlla kii liggéey ci yàlla wala kii kàddu ci yàlla képp koo xam ne bëgg na ko yiir barke laa ilaha illallah jógee kenn mënu ci moom dara te wér nañ ne Cheikh Moussa lu mu ñu jox ni liggéeyal ko rek moo ñu tax a jóg kon nañ gën a góorgóorlu nañ gën a góorgóorlu ñu xam ne baat bii ñu yor si lañ mën a defaroo ba faw waaye si lañ mën a yàqoo itam ba faw te baatub laa ilaha illallah képp ku si yàqu dootoo defar xam-xam bi képp ku fi yàqoo rek dootoo defar ndax moo lay defar ba nga ba ñëpp seen kaweel la ba ñëpp di la seen kon boo ci yàqoo foo jëm li la fi nga war a defaroo boo fi yàqoo foo jëm amul feneen foo xamante ne dem nga fa dafa defaroo ñeneen ñu nekk feneen dañ faa defaru yow nga nekk fii war a mën a defaru biir ak biti nga téye nag kalima bi nga xamante ni moo lay defar soo ci yàqoo foo jëm te daan nga dégg ñu ne daan nga gis ku liggéeyal yàlla bañ na noonu la mu tudd daraay Cheikh Ibra léppam yàqu barke laa ilaha illallah kon loolee la muy joxoñ mooy lan mooy gis nga nit ku dëggal damay faral di wax ne yoon dafa am ñu ci nekk ñu bari te bokkuñ kii dafa ñëw ngir déglu di kàddu kii dafa ñëw ngir sàkku ngir xam kii dafa ñëw lépp loo wax mu ne du lii la moom weerantee ko nekk kii dafa ñëw xam ngir jëriñ jaam ñi kii nag dafa ñëw bëggul dara lu dul yàlla ki nga xamante ni nag ñëw na bëggul dara lu dul yàlla kooku bu amee yàlla dafa war a xamal jaam ñëpp yéwén ci lim yor ki nga xamante ni dafa ñëw ngir contrôle kookee dafa war a sikar fexe tarbiya nga xam ne ni xam-xam bi nga xamante ni xamal nañ ko dafa nekk xam-xam boo xamante ni képp ku ko yar rek war nga am yar ak teggin ndax àdduna ñoo la soxla ndax su boobaa lu tax àdduna moo la soxla guerre lay doon àdduna ku ko topp la bëgg te yow topp àdduna arrangé wul nooy def ba du mooy àdduna te nga nekk ci àdduna te ñuy wax ne boo du mooyoo àdduna dootoo nekk ci àdduna te buñ la koy wax yow tey ci saayra tan génnoo àdduna kon naka ngay du mooyoo àdduna ak lan la àdduna làmboot ba tey jii boo ko du mooyoo bépp góor yàlla bu la xool xam ne diw du mooy na àdduna moo tax nañ gën a góorgóorlu nañ gën a góorgóorlu yàlla la muy joxe saa su nekk mu ngi koy jox ki daan tibbal góor yàlla yi wala ku daan may góor yàlla yi ba léegi mooy may dëgg la kon li fi nekkoon jógu dëgg la de li fi nekkoon jógu kon góorgóorlu képp ku ko def rek yàlla tibbal kon nañ fexe jaayante ngir yàlla dëgg la lépp loo xam ne ñu ngi koy topp di ko roy te amul yàlla maanaam jëriñu ñu dara ñu topp ko di ci am luñ bëgg ci saayrasan buñ ko toppee ci yàlla am ngërëmam kon nañ jaayante ngir am yàlla nga xamante ne Cheikh Moussa fii la woon ay ñooñaam yeneen yàlla Muhammad mu ñuy dégg fii la woon gaañ saaba ya ngay dégg lii moo taxoon ñu génne seen kër ndey ak seen kër baay wuti jóg
ndax bañ ñëwee yonent yàlla maam daf na leen man xaarifa nafsa faqad haraba képp ku xam sa bopp xam sa bopp mu leen maa leen di woo ci benn baat yaa ayyuhan naas ta'aalaw ilaa kalimati sawa mu ne baat bi man ak yéen ñoo ci bokk yam ñu ne ko baat boobu mooy ban baat mu ne mooy laa ilaha illallah ñu ne ko laa ilaha illallah nu ñu koy déggee mu ne dara nekk fi ku dul yàlla ñëwaat wax gaa yi weddikat yi xaami ne leen dama rañaan dem asamaanu juróom-ñaar dem naa asamaanu juróom-ñaar ñëw waaye ba mu ko waxee ñu bëri dañ ko weddee xaam bi moom lu mu lay njëkk a weddee mooy bu lay attewoo si jëmm la lay attewoo moo tax góor yàlla bi war na weesu foofu moom ñëwee dañ ne ko yëkkatee sa benn tànk bi mu yëkkati benn tànk bi ñu ne ko yëkkati waale sa benn tànk bi mu ne ko kon ma daanu ñu ne ko kon demoo ci yàlla allahu akbar kon nan lañ koy déggee jabaram moom itam seede ko ne yonent yàlla moo amee de wàccu kaw la waaye dem na asamaanu juróom-ñaar ñëw lay dem moom lan la li ñëwaat lan la ak kii wax ak moom kan la te ba mu yëkkatee tànk bi bu yëkkatee beneen tànk bi daan kon duñ lijjanti xam-xam mooy lan dëgg la moo tax képp koo xam ne mu ngi lay woo ci yàlla te joxul la xam-xam nax na la moo tax nañ góorgóorlu suñu biir defaru suñu biti defaru raw fii raw fañ jom barke laa ilaha illallah te saa su nekk noonu lay doxee Cheikh Moussa mu ne képp ku ma pere ci yow nga nekk këlëf est-ce que sang bi kàddu ci kàddu yu bëri kon dañoo yor loo xamante ni nañ xam njëg gi lan la dañoo yor loo xamante ni nañ xam valeur bi lan la dañoo yor loo xamante ni képp ku laan woteel ci yàlla lii la yor kon ngelawaay nañ góorgóorlu xam lu ñu yor lan la xam biñ koy xam nag moo tax ñu war ko mën a fonk bu baax mu ne lu waay amut pas-pasam du ci bokk waaye lu waay amut baatinam du ko fonk pas-pas bi tey lii la moo ñuy may suñu baatin mooy dëgëral suñu baatin kon nañ fexe gën a jaayante nañ fexe gën a bëgg yàlla nañ fexe gën a yëg lu ñu jox ba fépp foo xamante ni ak saay kun taxawoon nañ fa rek defar di jëriñ jaam ñi waaye duñ leen lor te taalibe Cheikh Moussa fépp fu mu nekk dafa war a jëriñoo waaye wartul lor kenn ndax loolu la sëñ Tuubaa waxoon ne saa nafsin bi laa dara mu ne maay borom njëriñ loo xam ne du ma lor kenn koogee nag bu fekkee tey nañ ne si moom lañ aaju Cheikh Moussa ñëw ne si moom la aaju kilifa yëpp ñu topp ñu ne si moom lañ aaju kon war nañ xool bu baax doxin bi lan la nañ bëggante te yàlla tax nañ jàppante te yàlla tax lépp loo xam ne njëriñ la ñu bokk lépp loo xam ne dañuy lor ñu tegee ko côté lii mooy xam-xam yar ak teggi wàcc na ci yow ba nga yëg te ñoom yëguñu ko loolu la ñuy baw ci yow dëgg la ndax su boobaa dox bi ngay dox la ak taxawaay bi nga xamante ni taxawaay ko ngir jëriñ jaam yi loolee ñoom mënuñu ko mun dafa wér moo tax nañ góorgóorlu nit ki buy sànq dundam na ko sànq ci yàlla ak sa nit ki leneen lu mu sànq dundam lu dul yàlla perte na ak sa te dund la goo xamante ni yàgg na yàggul ak sa billaahi wallaahi wa taala damay faral di wax ne bis dina ñëw amoon na ko rek ngay dégg dëgg la alal ji li muy bëri bëri moo ko moomoon oto bi li muy rafet moo ko jëndoon jabar yi li ñuy rafet moo ko takkoon waaw te yooyee yëpp day jeex dëgg la de ndax lan bis dina ñëw bu dee ay jabar lañu doon na sa jabar bis dina ñëw bu dee ay oto la bu dee sa rakk nga fi bàyyi wala sa mag ëllëg moo koy dawal dëgg la waaye bis dina ñëw bu doon alal ji la kat ñu ngi koy xalaat nuñ ko doon ne séddoo ko kon nit ki lan moo koy jëriñ ba mu tax mu ngoy ci sànq ci dundam mooy yàlla xamante ne mi ngi xew rek ci diine Télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakoor You're